liggéey bi rafet na lool nag. keroog bu ma jaaree këram di ko seet ñu ngi sant mbooloo mi mu àndal muy Baye Fall ndax nee na bi mu tawatee la xam ne ñu ngi xam yoon ndax gis nañ ne taxaw nañ taxaw yoo xam ne dafay taxaw seen kanam li ñu doxee moo ëpp doole ñu seen kon gis nañ ne kon ñu ngi xam yoon mais daal kon ñu ngi santaat yàlla bu baax ci xam ne ñi mu àndal daal fekk xam-xam bi ñu doon jël ñu ngi koy téye te ñu ngi koy tàmbalee ñu nekk ci bu baax a baax. kenn ci jàmbaar lépp yàlla moo waxoon rek yàlla teg ci béréb rek ñu jël ñoom ñu saa nee na mi ngi leen di bàyyi ak sëñ Fall yi nga xam ne baaxam ak jëmmam moo tax ngeen di ko def nee na mi ngi leen di bàyyi ak moom. suñu lamp nee na mi ngi lay ñaanal yow nga yàgg fi bu baax rek. nee na leen yëpp. koo yëngatu ci kaw koo yëngatu ci moom nii rek lay kenn mënul dara kenn du ci dara lii fi nekk nii di yëngatu ci Lamp Fall nii yaa yëngatu ci moom boo noppee yëngatu ci moom mu dellu na mu mel nee na yàlla dina ko jàppale. jaajëf jëwriñ yàggal sa wér rek
ci jëfulee lu tax ñu mën ko am ñu tegee ci tous boobu noonu balaa noo ji ndaxte ñu ko defal foofu ñu bàyyi sëriñ bi neen da ngeen am ngërëmul yàlla ndax sëriñ Fallou kuy jëf-jëf bu mel nii ci moom faw yàlla gërëm yàlla